Sen diwline salixina set sel tuwor ak sen cafe Touba Khawdu bu neex bi ñoo leen di may waxtaanu koor. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم مبكمي يومي دغل وقتانوي نوني ساكو تي يو دي جولي تي نغنغي من ديف صلى الله عليه وسلم دونتي داغا نان صلى الله على محمد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي نو ديل سيريين تي فوكيل وقتان اك نيار تي فوكيل فان اك نيار تي ويرو كوروي نو جيغلو ريك تي ورا دلتو غيناو غي ورا دلتو غيناو تي واخ يندير ليرال صلاة التسبيح غي ني جونجون تي وقتان يي جيتو تي بونتو توب نداخ dafa am ñuko sakku ci xeyna tektal yi ñu leen joxoon ci wëri waat ko ci waxtaan yañ defoon daaw jotuñu ko am wala bokk ñuko jota am timit di ci sakku yeneen leral yo xamne xawna lënt ci ñom ci defin wa kon ñew ak yeen ngir leral leen ci defin wi ci nañu japp ne rek ci lay gëna leral insha Allah taala bokk yi niko borom xam xam yi waxe salatu tasbih ñewna ci hadith yu bare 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 waye biñu wax ne mo gëna wër nga xamne muslim wax na ne mo gëna wër moy bi ibn abbas wax ne sallallahu alaihi wasallam moko wax bayam al abbas ibn abd al muttalib Abu Dawud momit waxna ne saxne hadith bobu hadith sifi yi ñew rek bobu mo ci wër donte amna yenen yo xamne leral na ñewuk salatu tasbih digle giko sallallahu alaihi wasallam digle mu ñew timit ci ay defin yu wuté wuté waye defin wi kon nañu japp ne moy bi gëna wër ci niko borom xam xam yu bari waxe kon ñu andi directement ci wolof hadith bi ndax buñu ko jangé ci arab ndax dafa gudd buñu ko jangé ci arab jangat ko ci wolof yakna waxtaan yu dana dépasser nombre de minutes yiñ ci bëgg ci gatt kon sallallahu alaihi wasallam dafa wax al abbas momu neko bu fekke da nga bëgg sun borom jéggal la sey bakkar ye jitu ak yi muccu yo jota def ak yo defagut bo tay ak bo tayut bakkar bo japp ne bu ndaw la ak bakkar yi ñu wax ne yu mag lañ mo xam muy bakkar bu ndeb wala bu fess na nga julli ñenti rak yi malay wax kon salatu tasbih ñenti rak la buñu sukkandiko ci lool buñu sukkandiko ci lool timit dañu xamné ku ko def sun borom subhanahu wa ta'ala jéggalam bolémi bakkar bo massa def ak bo defagut ndax néna wa akhiru ak bakkar bo tay ak bo tayut ak bakkar bu ndaw bu mak ni ko don waxe ci buntu tub sawa'iri ak kaba'iri ak bakkar bu nebb ak bu fess lepp la sun borom subhanahu wa ta'ala di jéggal muné ko rak bu né nak la nga ci jang fatiha ak usar bo taxawé bakabar ba jang fatiha ak kusar bala nga ruko na nga ci tek subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yon ak juro nga ruko wax lolou fukki yon sigi ci ruko ba taxaw wax lolou fukki yon dem sujjot tek sa je ci souf wax ko fukki yon sigi ci sujjot ba tok wax ko fukki yon sujjotat tek sa je ci souf wax ko fuk yon sigi wat ci sujjotum ñaarel ba tok wax ko fuk yon
sallallahu alayhi wasallam ne ko bo defé nonu da nga am juroom ñaar fukk ak juroom ci ay tasbihat manam ci ay subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala akbar ci rakabune kon rakabune da nga ca def juroom ñaar fukk ak juroom ci ay tasbihat mu ne ko nak nga weyel nak motali ñent rakka yep ci nonu nonu nga ko def ci rakka bu ñek bi nang ko def ci rakka ñaaray bi defeko nonu ci rakka ñettel bi defeko nonu ci rakka ñettel daal koy diggal nak ne ko bu fekke man nga ko jappandina la nang koy def bus bu set bu fekke lolu jappandi wut nang koy def aljuma ju jot bu fekke lolu jappandi wul nga fexé ba wër nga def ko ci ben yoon mu ne ko bu fekke lolu jappandi wul nga fexé ba def ko ci admi ben yoon mu ne ko bu fekke lolu jappandi wul sa dund gi mom nga fexé ba def ko ci ben yoon kon lolou moy hadith bi ci teunk kon ñu degg ci ne salatut tasbih ñent rakka lay doon ñent rakka yoyu rakka bu ñeek bi ak bu ñaarel bi ak mu ñettel bi ak bu ñentel bi yépp bokk lo ci wax moy bo kabbare da ngay jang fatiha ak usar tek ca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fukki yon ak jurum kon ci taxaway bobu rek nga koy waxe fukki yon ak jurum moy bo jange fatiha ak usar fukki yon nga ko fukki yon ak jurum nga koy wax mom subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ci rakabune legi nak bo rukua nga wax ko fukki yon bo sigge ci rukua ba taxawat nga wax ko fukki yon boy sujjot nga wax ko fukki yon sigge ci sujjot ba tok wax ko fukki yon su jotat su jotu ñaarel wax ko fukk yoon si geesu yotu ñaarel ba dog wax ko fukk yoon dogu juk taxaw dal di jangat fatiha ak usar dal koy defat fukk yoon ak juroom dogo ruko bo ruko ay nga wax ko fukk yoon sigi wat ci ruko boba wax ko fukk yoon su dem su jotat wax ko fukk yoon si geese su jot ba tok wax ko fukk yoon su jotat su jotu ñaarel wax ko fukk yoon si geesu jotu ñaarel ba wax ko fukk yoon ci jotaay dogu jog taxawat bo joge taxawat ci rakam ñettel ba nga jangat fatiha ak usar da di waxat lool subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fuk yon ak jurum dogu dem ruko wax ko fuk yon sigi wat taxawat wax ko fuk yon dem sujud wax ko fuk yon sigi sujud ba tok wax ko fuk yon sujudat sujud ñaarel wax ko fuk yon sigi ci sujudum ñaarel ba togat wax ko fuk yon dogu jukat taxaw ci rakam ñentel ba jangat fatiha ak usar waxat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar fuk yon ak juro dogu ruko mo ruko ay wax ko fuk yon si ge ci ruko ba taxaw wax ko fuk yon dem sujud wax ko fuk yon si ge sujud ba tok wax ko fuk yon sujud sujudu ñaarel ba wax ko fuk yon si ge sujud ñaarel ba togat wax ko fuk yon dogu taye selbal lolu kon ñu sukkandiko ci hadith bi nonu lañ koy defé yow mi doon deglu waxtaan bi ngi sakku nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alaihi wasallam donte da nga nan sallallahu ala muhammadin kon da ñu leen dikatal ci ñaarelu waxtaan bi ci patch bi ngir gën leena leralat yenen sew sew yu am ci biir والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.